waaw kay asalaamaaleykum mbokki taalibe yi baaxoo si daan Sekhawgui TV ak Touba Production tey nag ñoo ngi nii ànd ak Cheikh Massamba jëm Porokhane ni mu ko daan defee at mu jot tey jii nag yamook talaata ñetti fan ci weeru tubaab ci mois de février 2026 noonu ngeen gis sëriñ bi noonu mu àndeek njabootam ñëpp jëm Porokhane. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على من مدحته وبرأته وزكيته بقولك من يطع الرسول فقد طاع الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لخديمه الذي مدحه بهذه الأبيات في البحر ورددته إلى البر ما يغبطه فيه كثير من خدامه صلى الله تعالى عليه وسلم في الحال والمآل بلا تزلزل ولا معاداة ولا شيء يسوءني أو يضرني آمين يا رب العالمين لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما محى الله أن ألقى amal ab siyaaram waaye saafonteeg mbokk taalibe yi nga xam ne fekk na leen fa waaye ñu amal waxtaanu am solo jëm ci sëñ Massamba bi nga xamante ne ni sëñ Massamba Bousso bi nga xamante ni moo yor barab. mbokki asalaamaaleykum comme niñ leen ko waxee yéen ñi baaxoo seetaan Sekhawgui TV ak Touba Production la ci njaboot gi nga xamante ñoo yore barab bi sëñ Massamba Bousso nekk fi yore barab bi ñu bëgg di seq moom waxtaan woo xamante ne nii day jëm ci barab beeg yi ci aju ndax xam nga ni barab bi bëri na wàccuwaay lool waaye bëri na murid yi ko xamul ginnaaw buñ ko bàyyee mu nuyoo ba pare ñu ànd ak mu waxtaan bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñuy seetaan mbokki talib yi ak dañuy déglu fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu kàddu fekkee nañ ci jàmm donc di wax yéen nag ñu ngi koy wax Serigne Massamba Bousso moom sëñ Ibrahima Bousso moom Serigne Massamba Fati moom sëñ Bousso bi yar fii barabu soxna Assoala Mbacké ci ndigalu magam Serigne Abdoul Khadir Bousso ñu ko suñu Muntaxa dénk kon ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di ñaan kàddu yi yëpp doon njëriñ ci barkeem Seexul Xadim. mu mel ni sëñ bi ginnaaw ci kàddu yu rafet yooyu barab bi bëri wàccuwaay lool nga xamante ni bëri na ku jëm ca barab bu sell ba faw nga jaar si fii bëri lu fi sëriñ bi waxoon mu mel ni benn bokk na ci lenn ci xasida googu ñoo xasida si ndiidi ñu ne fii lañ ko taalifee loolu maanaam nan la ko murid yi di gisee. waaw boo gisee murid yu bari bu ñuy dem Porokhane jaar naawel loolu sëñ Ibrahima Bousso suñu waajur nee na sëñ Abdou Khadir moo ko waxoon moo nekkoon sëñ Ibrahima xanaa xamoo ne naawel mooy buntu Porokhane ko man day bala ngaa dem Porokhane na nga jaar naawel boo demee nga ne maam jaara sa waajur wu tedd wa nuyu na la nee na boo defee loolu bët ba mu lay xoolee du bokk ak du ñu xoolee ki ko waxul loolu kon loolu balaa maanaam jaar day am daane ko naa xamoo ne naawel mat nay dem ndax dana tax a gudd fan dana tax am barke Cheikh Mamadou Fadil it noonu la ko daan defee moom digg naa mas naa taxaw daan ne xam ngeen njaag ñu ne ko Mbàkke bëgg na koo xam mu ne lu ci njaag te soxna see di njaag daan ne moo gën a gaaw góor ñi ci faj aajo moom Cheikh Mamadou Fadil kon baral la boo xam ne ñu baax ñëpp fonkoon nañ ko ndax soxna si jigéen loolu waaye day jigéen ju man góor waaw ndax jolof la waaye li ko indi ci àll bi nii mooy jixaat te jixaat kenn ku ne xam ne nit yàlla moo ko def mooy jamono bi Maba Jaxu Ba demee jolof dajale sëriñ si indi leen Saloum ngir ñu ànd ak moom ci jixaat ji boobu la soxna si jógee jolof ñëw Saloum waaye nag njëkkatu dal naawel njëkk naa dal dëkk bu ñuy wax Afe Tun moom Kaffrine 5 kilomètres la foofu la njëkk wàcc ay bagaasam fa la njëkk a nekk installé fa ginnaaw bi la toxoo nag Afe ñëw naawel waaye naawel la ci la nekk ba àggub liggéeyam ba fi lañ ko mujj denc léegi laa ci xasida si ndiidi daa fekk soxna sëriñ bi booba bi maam jaara wàcce liggéey
Mamor Anta Sali da koo jël mook sëñ Mamor Jaara indi leen jox leen soxna Soxna Mbakke mu téye leen bi ñu ma tee dal jàng alquran si mission bi tàmbali leen seen alliwo mu jox leen tafsir Mbakke Ndumbe moom ma soxla wax ñu bokk lépp moo doon jàngal bu suñ bi nekkee nag soxna si amoon na téere bu mu daan jëfandikoo ñu naa ko Safiyatu Ibnu Malik léegi sëriñ bi gis ne xasida googu bu yaatu la ndax weser la am bis nag ndeysaan ci teggin ñu mu laaj maamam ji tell ji ne ko waaw loo jublu ci xasida gi damaa gis nga di ko jàng de maam soxna si tedd si ne ko waaw li ñu jublu mooy def ko muslaay rek ndax ndong bent yi bari na xare yi bari na ñu bëgg di ko léemoo kër gi ngir nekk kaaraange waaye sëriñ bi ne ko ndax am nañ ndigalu defal la ko mu gën a gàtt te gën a jot mu ko am nga ci ndigal mu toog ci Dakar gee da ngeen fa dem après incha allah def xool jël ko mu toog daal di bind xasida sindi di jox ko soxna si jàng ko daal di muñ ne ko xaw ma lu may sàkku ca beede waaye bii moom mën na ko ñarte bi daal la may sàkku ci bii gën a jot te mu gën a gàtt boo wala bàyyi googu nag di jëfandikoo xasida sindi moo war a ñëwaat la naawele bi taafile waaye soxna si ma ko dégaloon loolu kon bokk na ci njëriñal barab bii di barabu naawel Sëriñ Tuubaa it daana doxee tànkam Mbàkke Kajoor ngir ñëw naawel di nemmi ko soxna si bi mu wàccee liggéey ñëwaat na jaaree ci ko Sëriñ bu soobee delluwaat Mbàkke est-ce que loolu bokk na ci njëriñ macha allah loolu mënutoon a ñàkk bañ a feeñ waaye bëri na ci murid yu bëri dañuy wax ni naawel wanag gi sax nga ñëw wisu fi loolu mel na ni am na secret bu ci murid yu bëri di wax xamuñu nag xam nga yoon wi ñaare loo fi dégg laaj ko ba mu gën a leer day gën a wér fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun loolu laa xam wax loo xamul laaj ko ña nga jàpp ne ñoo jàpp xam ko waaw xam nga boo demee fa da nga fa gis ñaari teen bu njëkk bi Cheikh Mamadou Fadil moo ko gasoon fa am jafe-jafe fan yi waaye moom moo doon dox boo avant nga yàgg teen bi topp da nga gis lu mel ne benn mbandum Maam Jaara da ko jël foofa nekkoon na seyaan goo xam ne ci la soxna si daan jëfandikoo oo fii bekkoor bi ñëwul fii yëpp dex la woon ba Poroxaan genn dex la woon boo defee genn wala mètre rek ndox mi ball foofu la soxna si daan jëfandikoo léegi nag sëñ Abdou bi mu ñëwee toog xalifa bi Sëriñ Fallu wàccee daf ne nañ dem ci diggante teenub Sëriñ Fallu ba ak fa xabbug maam ga nekkoon ñu gasal ma sama teen foofu moo tax nga ñett léegi bi ñëwee ñu gasal ko ba ne mu laajte ndox mi ñaan fi ne nii ndox mi fi ne ku ci xëppoo yàlla mën na la mos a tëlëg biir ak tëlëg yaram waaw day faj tële tubarkaal te siiw na ci loolu it nag bari na ñu ko fi roose di ko jëfandikoo moom dama ci yoo xam misaal rek mooy am naa fi benn gan goo xam doo ñëwoon daan ne doomam tànki daa bañ yóbbu na ko nag fu ne nee na ci hôpital dañu waaye bi mu ko digalee naa bi mu ñëwee bu jëlee ndox mi am na ndox mu faj danga koy doon cot ci ndox loolu kon day misaal ne kon li ñu wax dafa tële loolu mën na jàpp loolu moom man mi toog fii kooku ñëw ba fii mu nekk li ma ko loolu am na jërëjëf sëñ bi mel ni ñoo ngi ndeysaan ñoo ngi jël sa temps bi te wax dëgg yàlla amoo jot waaye dañuy tàgg toog ku baax ki nga xam ñu àndal muy Cheikh Massamba Khadimou Rassoul wax dëgg at mu neñ mu di ko def nag di la fa fekk wax dëgg yàlla loo mën a seeti ci moom wax na di wax na ñu ngeen gën a am pas-pas yi neen nag moom te moom Sëñ Tuubaa moo ko ñor fii la ñu xamante war naa man ñetti at mu ziyaare si kenn ni fii toog ci man ñu waxtaan lu yàgg ci la xam ne nag Serigne Touba rek moo ko ñor te pas-pas muy dox ci moom te yéematu joxe dara ci alalam ci Serigne Touba ndax am na ay daamar yu mu joxe yoo xam ne xam naa ci dara nga ne ay jànkati xasit la koy jox kon koo xam ne mën nga am benn rek jox ko Serigne Touba kooku mooy doole Serigne Touba dëgg te yoon yi moom maa lay xamal ne pas-pas rek mu ci tax a jiitu Serigne Touba dafa mas a woo Serigne Fall Cheikh Mamadou Fadilou Cheikh Mamadou Moustapha Serigne Massamba Mbacké ak Serigne ma Roqee Bousso ca Jolof ne leen aw ma doom aw ma rakk aw ma jarabaat ba mu ne aw ma doom Serigne Cheikh Mamadou Fadilou ak Cheikh Mamadou Moustapha xam ne ñoom lay waxal aw ma rakk Serigne Massamba Mbacké daan ne moom lay waxal aw ma jarabaat Serigne ma Roqee jarabaatam ndax moo waajuróomu jigéen ñoo bokk ak Serigne mu leen li fi nekk day jaay ku jënd rek am ak doo ma doon kon mooy xam ne yéen mbir bi ci pas-pas la sëñ bi nag yàlla na ko dimbali mu am pas-pas waaw yaan ñu ngi ko ñaanal yàlla dëgëral ko pas-pas bi gën a yokku waaye yàlla dëgëral mbooloo mi àndal yaakaar ñi am ci moom amin yàlla bu mu tas te yaakaaruma ko ndax sëriñ bi moom
amul tànki gannaaw déedéet tànk kanam rek la am waqdi xawaaija allasi nadamu fii xidmatin wa hablahum maram yàlla nañ ko defal yéen ak defal ko jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Massamba Bousso bu ko ndeysaan lu kàddu yooyu rafet na xam naa dañuy jàll ca barab ya war mbokk nana Sëriñ Tuubaa taxaw defaroon fépp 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 nana Sëriñ Tuubaa sàmm nanu aar nanu yiir nana Sëriñ Tuubaa tegal moom nana Sëriñ Tuubaa faret tëlle yëpp kaw ak suuf jërëjëfati borom Tuubaa nana Sëriñ Tuubaa naddil ci xewal yi te baddil ni ci xewal yi nana Sëriñ Tuubaa ci bal ay xewal yaatu yu bare bare jërëjëfati borom Tuubaa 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 yàlla nañ doole noos si borom Tuubaa yàlla nañuy xëy si sëriñ bi di gontu sëriñ bi di yontu sëriñ bi jamono yëpp waxtu yëpp yàlla bu ñu ko xam lenn lu kenn du sëriñ bi yàlla bu ñu bëgg dara lu màggal sëriñ bi ak ber ko fonk ko jërëjëfati borom Tuubaa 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 mboolem ko na Sëriñ Tuubaa booleel waaye soppe bàyyi ko aju si nun danaan bokk gudd fan wér am wërsëg ay milliards ay billions xam nga see ànd ak alaxira yal nañ dërki yal nañ te làmm ñi baaxul yi bëri yu baaxul yi mbindeef yu baaxul yi loolu Sëriñ Tuubaa doole sàmmal ba lañu at loolu nekk suñ kanam ne suñ ginnaaw loolu ne suñ ndaje ne suñ jàmm ne suñ suuf ne suñu kaw ne suñu alal suñu yàq suñu biir suñu ruum suñu xol suñu deret lépp yàlla na sëriñ bi jërëjëfati borom Tuubaa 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 incha allah الله خادما للوسيلة محمد الكافي البليات بالدرء طفقت أنادي المصطفى ذا تأدب وقد زحزح الأعداء أهل التجنب طلبت رسول الله لي فوق مطلبي من الله ربي والرجاء لم يخيب طغاة الورى زحزحت بالله يا نبي لغيري بلا لقيانة شاكرا خطي إلى الواحد القهار من جاد بالهدى تضرعت قبل العام عبدا لدى العدا أجاب بك المولى دعائي مسددا لساني كما صفى فؤادي موحدا ألان لي المولى بك الدهر حسدا وباءوا إلى غيري نداما من الشنء على المصطفى نافي العدا في قتاله سلاما كريم عدني من رجاله عفوت وإني ذو رضا في عياله سعيدا مطاعا فائزا بوصاله عليه صلاة مع سلام بآله وأصحابه أسد العدا مدمن الدع أزلت البلا والجهل والفقر والعنا ولي قدت يا مختار ما طاب من غنى إلى الله حمدي معك يا من له الثناء أقول وقصد الشكر في الدور أزمنا إلهي بجاه المنتقى قدت للمنى فلي هب شكورا ذا مكوث مع البرء لك الشكر والتحميد يا خير مالك على من له صحب علوا كل سالك لك الدهر يا فردا على عن مشارك شكوري على من جاد لي بالمناسك ليستر عيوبي واهد بي كل ناسك وعني على خير الورى سرمدا صلي
لك الدهر يا باقي بلا مرية كلي ولست على المولى بعبد غب كلي ليبسط إلى الجنات خيرا مع الوصل ولي هب دوام البشر والأمن ذا فضل لك الدهر نفسي زكها واهد بي أهلي وصل بتسليم على أفضل الرسل هدايا امتداح المصطفى هاك للوجه إلهي وهب لي خير علم وزد نبه هباتك لي أعيت شكوري في الكنه لك الحمد يا فردا تعاليت عن شبه هديت بعقدي والتصوف والفقه عيالي